amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee lépp loo xam ne moo di xibaar ginnaaw benn vidéo boo xam ne jamono ji nag daan nay viral lool mu di vidéo boo xam ne ña ngi cay gis benn xale bu jigéen boo xam ne rek daan nay dawee Touba ba Ndakaaru la waral nag mu bàyyi ay mbokkam jóge Touba dem ba Ndakaaru loole nag kenn xamu ko waaye nag la métti ñu baree bari ca boobale vidéo moo di waa ji nga xam ne rek ci la xale bi yem ci ay loxoom ginnaaw bi nga xamee ne jógee na Touba ñëw ba Ndakaaru moom nag ca loole nag la ko daal di gisee nag daal di koy fayal 7000 francs ci oto bi nga xam ne rek ca la duggoon ginnaaw bi nga xamee ne jógee na Touba ñëw ba Ndakaaru amul lu mu fayee borom oto bi waa ji nag gis ko fayal ko li nga xam ne moo di oto bi ca noonee nag la taal ab téléphone am di ko daal di filmer di ko laaj ay question ci daw bi nga xam ne nag dawee na ko Touba ñëw Ndakaaru lu ko waral ca noonee nag ñu dégg ay kaddu ca biir question yooyee nag mu wax ne ñi nga xam ne ñoo di jigéenu Touba nag dañoo as lool nag métti ñu baree bare tax rek ku nekk di ko daal di tontu ca boobale vidéo ginnaaw nag ba mu ko filmé di ko laaj naan ko fan nga jógee ak lan moo tax nga daw yéen jigéenu Touba da ngeen a ës lool nag métti ñu baree bari mu di vidéo boo xam ne jamono ji daan nay viral lool xale bi nag nee na mi ngi dëkkee fa nga xam ne moo di ca diwaanu Touba ca corniche Serigne Cheikh mu nekk itam loo xam ne doy na waar lool xale bi nga xam ne jigéen la dawee Touba ba Ndakaaru te kenn xamul lan moo waral mu bàyyi ay mbokkam Touba dem Ndakaaru loole nag jamono ji ñu ngi koy def ay gëstu ngir nag xam lan moo tax xale bi jóge ci ay mbokkam ñu teewlu vidéo bi nga xam ne waa ji mu ngi ci yëkkati ay kaddu yoo xam ne tax na Sénégal yëpp jamono ji di ko ñaawlu ko naqarlu vidéo bi nga xam ne def na ko ginnaaw bi nga xam ne gis na xale bi jóge Touba mu fayal ko 7000 ci oto bi nga xam ne ci la duggoon jóge Touba ñu teewlu boobu la vidéo. kii de Touba la jógee tey buntu bi nga la ma fekk benn chauffeur war gende mu ma ko indil chauffeur war gende ma jox ko 7000 moom mii mu ne yëmbal la dëkk may ni ko ba yëngal ndekete daa fàq Touba la jógee Touba la jógee nan nga tudd Ndoye nan Ndoye Fall xamoo foo jëm foo jógee Touba foofu nga jógee léegi la moo leen Dakar yow da ngaa daw ñëw fii xamoo fi kenn léegi pour lan nga ne nga yóbbu sama 7000 si waa ji te nga ne xam nga fi yow yéen jigéen Touba yi da ngeen ës de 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 mbokk yi ab leeral ci xale bu jigéen bii ngeen di jàkkaar lool mel na ni ki soo ba léegi ñu ngi may envoyé vidéo bi ak itam dama ci def loo vidéo xale bu jigéen la dëkk Touba gi corniche Serigne Cheikh moom Serigne Saliou waaye nee nañu dafa fàq moom sax ma wax baat boobu lu ma gëj a dégg la mooy baatu fàq góor sax fàqatul waxuma la ak jigéen waaye nee nañu dafa daw dem Ndakaaru kon dafa am réeroo ak i mbokkam mais réerul ay mbokkam ki réer ay mbokkam mooy ki ay mbokkam xamut moom dara ñu di ko wër waaye moom ay mbokkam seetaan nañ ko ci vidéo yi dafa réeroo ak i mbokkam benn Allo Dakar moo ko fi jëlee bi mu àggee itam amut lu mu fayee benn xale bu góor moo ko fayal 7000 francs ma am ci benn jàngat mooy waa ji dafa am benn wax bu mu wax boo xam ni da lay leer ne noonu Touba la buy nëbbatu noonu yoonu murit la buy nëbbatu ndax wax ju ñaaw la wax benn simple 7000 francs sëriñ bi bu mu tax nga xas jigéeni Touba yëpp waaw parce que dafa ci vidéo bi dañu ko yéen jigéeni Touba yi nii rek ngeen mel da ngeen a ës waaw yéen jigéeni Touba yi da ngeen a ës nii ngeen mel sëriñ bi 7000 francs bu mu tax nga xas sunu yaay yi 7000 francs bu mu tax nga xas sunu mag yu jigéen yi 7000 francs bu mu tax nga xas sunu rakk yu jigéen yi 7000 francs bu mu tax nga xas sunu soxna yi ay jigéen ñi jàmbaar ñoo fi nekk ay jigéen ñu takk seen sër ay jigéen ñu toog benn place ay jigéen ñu yemta rek la ñoo fi nekk damay wax ne boo doon wër jànq boo ñëwee Touba li nga ko fi am doo ko amaat ci beneen dëkk baatu jànq nag mooy koo xam ne góor mu sa yëg ci kawam bañ jox ko borom këram muy borom këram jote ak moom mu koy wàcc loolu boo ko dee wër lu ci bari Touba nga koy fekk ngir réglé gu ñu réglé sàmm gu ñu sàmm téye gu ñu téye seen bopp ay gone yu jàng alxuraan nekk jigéen nit boo koy wër Touba gi nga koy fekk ay xale yu jigéen yu ndaw yu mokkal alxuraan hifzan mujawwadan di ko jàng di ko tari te duñ ko xool di ko bind te duñ ko xool fii Touba gi la am. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite
fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ de gis nga ni nga koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat